rek réer la waaye bépp réer rek mu ngi ci safara. kon lépp loo xamante ni gisoo alquran wax si gisoo hadis wax si rek jàppal ni loolu bidaa la. waaye doo ñëw nga ne lépp bidaa la mukk. yaa ngi nii micro bi ñuy waxee nii xam nga jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul woon mais jamono ji am na te pourtant gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñëw mais mbir la yoo xamante ni yàlla moo créé bu jamono changé nag nga ne du ma changé ànd ak jamono yow la rek. ndax yàlla bind na yoo xamante ni ay technique yoo xam ne yu bees la yow boo ñëwee ne tey lépp bidaa la rek kon bàyyil mbir yooyu xam nga ni kon boo bàyyi loolu doo mus a dem ndax yàlla moo créé mbir yi moo ne wa yaxluqu maa laa taalamuun jamono yooyu noonu yàlla mooy wax ak ñoom ne leen dinaa bind loo leen xamut li ngeen xamut nag oto ci la bokk téléphone ci la bokk mbir yi ngeen gis ni yëpp ci la bokk mooy yàlla wax gi mu wax naan danaa bind loo xamante ni doo leen ko xam kon nekkul rek loo gis rek ne ñu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam waxu ko rek nga ne bidaa la nga gis ku ñëw naan la wasifa yi bidaa la yow wasifa yi nga xam kooku li muy wax kooku may wax laa ilaha illallah yàlla nee na waskurullaha kasiran la'allakum tuflihun muy wax astaghfirullah yàlla ne wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara muy julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima nga jógee fee naan bidaa lu yàlla wax ci alquran mu leer nañ nga jógee fële ñëw naan bidaa loolu noonu kooku moom mooy bidaa waaye loolu moom du bidaa